La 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 fa ngeen jaaroon ñoo nga sanku ngeen ñëw fii duñ ko nangu fa ngeen jaaroon fa ñoo nga sanku fa ngeen ñëw fii duñ ko nangu fa ngeen jaaroon ñoo nga sanku ngeen ñëw fii duñ ko nangu fa ngeen jaaroon fa ñoo nga sanku ngeen ñëw fii duñ ko takbir yi baax na takbir yi baax na daje yi baax na waaye nañuy contrôler sunu état parce que ñun ñoo leen fal état bi mooy ñun topp leen ba lii nga xam ne sànq maa ngi dégg mbokk yi naan ñu xeex góor jigéen bañ fay ñëw góor jigéen mu ngi ci biir réew mi quartier bi am na association góor jigéen demal am na ko quartier yu bari ci dëkk bi ci ñun lu ñuy yëg ak a wér am ñoo xam ne sax ñu ngi doon sàkku si ñun ñu am mbokk yoo xam ne dañ leen di gis ñu waxtaan ak ñoom kon mbir mi mu ngi si biir lii mu bëgg a am muy accord ak américain ak européen yi suñu légaliser mbirum góor jigéen fii si Sénégal ñun jullit Sénégal duñ ko nangu duñ ko nangu de duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg nañu wax état Sénégal ñun ñëpp ñun ñoo lànk ñun ay jullit lañu te benn mbokk wax na sànq lu am solo suñu bàyyee ba ñu légaliser ko di dem si état civil di ko fi fekk di dem ba jur góor jigéen ñi di am sañ-sañ di lëngoo si mbedd mi nii état dooleel leen nañu xam ni gàcce lay doon ci suñuy sër parce que dañu naan 2021 ñun ñëpp nañu bañ ñun ñëpp nañu topp état bi ba mbirum góor jigéen ñu teg ko ci suuf góor jigéen ci suuf islam ci kaw góor jigéen ci suuf islam ci kaw góor jigéen ci suuf islam ci kaw salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum góorgóor leen ba bañ góor jigéen àddina bi kilifa yu baax yi fi am yëpp am mbooloo sosow ñu ko góor jigéen te lépp loo xamee ne bu fekkee boolaa am dara dañ la ko jox nañ jedda loolu te sàmm sunu ngor roy ci sëriñ su baax si fi ne la ko dara si Adama ak Awa ba fi mu ne wante nag bu fekkee ne seetaan nanu ak négligé ngeen naayal wëttéel su ko ngeen naayal xaaxaam daa xeet am na lu tax te suuf ku mu dal nga faras soo dee ñagas ba mu xóot suul ci suuf war nga fa taamu ngeen naay lu nooy wasalaam. jërëjëf président jaraaf Badou Ndoye. ñëpp jóg taxaw waxandoo nañu jóg taxaw wax loolu waaye. góor ak jigéen nañu taxaw wax ko. na ñëpp jóg taxaw wax loolu. ñëpp taxaw waxandoo ko. kon Cheikh Ibrahim. na ñëpp taxaw wax ne suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. ñu ne ci kër yi suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. góor jigéen suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. góor jigéen suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. la foor suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. suñu diine bañ na ko suñu aada bañ na ko. góor jigéen. jërëjëf jazakumullahu xayr. ndaje mi li ko waral mooy dañoo bëgg a lancer benn appel boo xam ne dañ koy lancer seen gouvernement yi ñu xam ne population Mbour bëgguñu ak ngóor jigéen ndax sunu diine bëgg ko sunu l'islam bëgg ko ay jullit lañu nanguwuñu ak ngóor jigéen sunu réew mi ndaje mi nag mooy dañoo bëgg ñu criminaliser acte contre nature ci réew mi fii sunu daje
li ko tënk loolu mooy but bi exactement waaw. ndax dafa am ay affaire yoo leen gis ci biir gouvernement bi wala ci seen biir doxalin lu waral yéen ngeen jóg tey jii nii pour xeex loolu. effectivement parce que dafa am benn programme boo xam ne gouvernement bi tëgg na ko ba pare ci jéem a d'ici 2026 ñu fexe ba ak ngóor jigéen mën a takkante comme ni góor di mën a takkee jigéen ci jàkka programme boobu gouvernement bi tëgg na ko ba pare en même temps commencé nañu dugal ci école yi ak di former jàngalekat yi ci jéem a fexe ba doxal ak ngóor jigéen appel bi ñuy wax ci kaw bokkul ak bi ñuy def ci suuf li ñuy wax ci kaw bokkul ak doxalin wi ci suuf loolu lañ xam loolu lañ yëg moo tax ñu jóg taxaw ne loolu moom na taxaw na dakk ñun ñoo leen fal dañ ñoo laaj suñu baat ñu fal leen ci suñu kàddu kon bëgg bu ñu def dañoo war a xool lu population bi bëgg ñu def ko. appel nañ ko ba gouvernement bi defal ñu liñ bëgg mooy voté loi boo xam ne day criminaliser acte contre nature ku dugg sa biir néeg di def la ngay def yaa en tant que góor a góor suñu yoon nekku ci kooku sa diggante ak sa borom la mais mbedd mi la ñu bëgg ñu acte contre nature boobu la ñu bëgg ko criminaliser loolu mooy ndaje mi. ñoo nga sanku ngeen ñëw fii duñ ko nangu ngeen jaaroon ñoo nga sanku ngeen ñëw fii duñ ko nangu ngeen jaaroon ñoo nga sanku ngeen ñëw fii duñ ko nangu ngeen jaaroon ñoo nga sanku ngeen ñëw fii duñ ko nangu réewum Bamba réewum Maodo réewum Baye Niass Omar Foutiyou réewum Bamba réewum Maodo ndeysaan réewum Baye Niass wallahi Omar Foutiyou ma ba jaaxuba suñu mag ñi liñ fi bay duñ ci tay fa